salaamaaleykum. Public Sénégal man lu ma seetlu si ñoom mooy lan ngeen seetlu si yéen sax balaa may wax li ma seetlu si yéen ah comme li ma seetlu ngeen seetlu nawetaan mooy lan public nawetaan mooy lan support sa équipe bu paree nga dem sa yoon mais loolu grave na lii bi ko filmé danaan concert Jamal bi amul nit nii bu caméra bi teewee fii nii alors que gars yi ñu làqatu toog si ay chaise xam nga tegale ay tànk yi taxawee na rek affaire bi juste benn night la juste benn night te da ngeen fi teew pour si artiste boo xam ni Jamal la tudd c'est un artiste innovateur ñëwul def li ñëpp di def leneen lay def te loolu dafa nekk artiste bu am respect bu am gëm-gëm sa bopp mooy def loolu kon boo leen teewee si genre gars yi da ngeen koy jëmal da ngeen di ñëw fii ngeen taxaw ba xam ni am na public bu ñu représenté ñun dañ complexe ah loolu moom mooy nag.
so loud. Di dem la si trap, hip hop. Suñu xeet la, loxoy nii pour bañkat yi. Africa is the future. Suñu xeet la. Let me